Ya man yara ma fi damiri wa yasma'u antal mu'addu li kulli ma yatawaqqa'u. Ya man yara ma fi damiri wa yasma'u أنت المعد لكل ما يتوقع يا من يرى ما في دمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من يرجع للشدائد كلها يا من إليه المشتكى والمفزع يا من يرى ما في دمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من خزائن رزقه في قلبكم أمن فإن الخير عندك أجمع يا من يرى ما في دمير ويسمع ما لي سوى فقري إليك وسيلة وبالافتقار إليك فقري أدفع يا من يرى ما في دمي ويسمع أنت المعد لكل ما مالي سوى قرعي لبابك حيلة فلئن تريد فأي باب أقرع يا من يرى ما في الأمير ويسمع أنت المعد لكل ما ومن الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع يا من يرى ما في الدمير ويسمع أنت المعد لكل ما حاشا لمجدك أن تقنط عاسيا الفضل أجزل والمواهب أوسع يا من يرى ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع بذل قد وفيت بابك عالما أن تذل عند بابك ينفع يا من يرى ما في كثير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع وجعلتم تمدي عليك توكلا وبسطتك في سائلا أتذرع يا من يرى ما في دمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع وبحق من أحببته وبعثته وأجبت دعوة من بي يتشفع يا من ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع اجعل لنا من كل ضيق مخرجا والتف بنا يا من إليه المرجع يا من يرى ما في دمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع اجعل لنا من كل ضيق مخرجه والتف بنا يا من إليه المرجع يا من يرى ما في دمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع ثم صلاة على النبي وآله خير الخلائق شافعهم شفع يا من يرى ما في دمير
رحمن يا ثقتي يا مغنيا دافع الأوزار أسمائك الحسنى وأعظمها والأنبياء ومستسلك نظمه وحاشرنا نبي مرحمة توب وملتحم السلام عليكم سونو مبوكي دي سيتان كوم ني نين كو خامي تاي ناك نيغي في تاي تي علي كانتي اندي تيك ريك اك فيدراسيون بي خامني مو امب بيپ داير تيجان بو نيك في تي بير اسبانيا تاي ريك ني دالال كليفه غو ماك دي سونو سيرين دي سيرين مصطفى سي الامين سو كانامي توتي ناك دينا نجيل سونو ميكرو دينا نلاتام ريك طالبي تاي بس بو ملني سو جوتاي لان مو تي سين ييك ييك kon nak suñu mbokk yi diñu sétan ci sen télévision A2I TV comme ni ma len ko waxé sank rek moy tay jidé fédération bi xamni mo un peu bëpp daïra tidiane fi ci biir Espagne tay ñoo woté tay ñew rek dalal kilifa gu mak moy Seigne Moustapha Sy Al-Amine Seigne Moustapha yaksina yakana ni gis ngeen image yi depuis l'aéroport ba hôtel bi xamni lañ ko dalal ma nek fi nak suñu ñaari yaay yu xamni dañu yag tay ci tariqa bi suñu yaay yu xamni tay ci walu immigration sent taxaway rafet lol ki day yaay la ci man ndax rek diko jale tam ki xamni mo don domam je diko rendre hommage ci bes bi di Lamine Mbengue bi xamni xam ngeen ko xamone ngeen ko ci télé bi muy beugal doomu adama yi ci lu bari bari wajuram bu jigen ngi tay ñu am chance diko dalal tay yaay boy tay suñu démé ba tollu ci bes bi tollu fiñu tollu tay en tant que talibé lan nga yegg ah xana di sante yalla di julli ci nabil mustafa sallalahu alayhi wasallam di am contentement torop ci bes bi ndax buñu démé ba tollu fi ci fédération bi tay wax deug yalla amunuma am luddul contenté di ñaan yalla ñu yag ko téwé yow itamit yalla bali lu suñu kanam wax deug yalla ah di contenté bes bi di ñaan yalla yalla sotal ko ci jamm ak salam ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim genn ci alhamdullilah rabbil alamin content lool nak content lool joge mursia content lool
djugé mourcheb fi kon tay bëss bi tay bép yol buñ ci am tay yalla nako ki xamni moy suñu xarit moy suñu doomu ne moy suñu mbokk Lamine Meng yek ci fofu mu teud yalla nako yalla xaré aljana ci barki bëssu tay bi lool yëpp mu nekul am solo ma nek nak benen kilifa go xamné yakarna ni tay suñu wax rek ci yoon wi tay suñu wax rek damay wax sax ci diiné en général fo dem rek fekk ko fa di merkanji merkanji tay suñu démé ba tollu fi tay ci moment bi tay ban yëg yëg nga am tay ak ban message ngay lancer jërëjëf mané ñi sante yalla du julli ci mustapha bi di gërëm suñu ñaari wajur di gërëm wa mursia mi tax ñu ñëw fi ak bës bi ñu fekké ko yalla nañ ko fekké bu déwéné bu namé ñaaw yalla melni reen ndax ñun fuñu wo rek suñu mam ak maman yépp ci tarixé bi luñu juddoo kon ñun li rek mo ñu war fuñu wo rek ñu fekkaleen fa fuñu wo ñu fekkaleen fa jërëjëf mané ma ngi gërëm ñëpp di gërëm tarixé daaira tidiane bu mursia ndax ño tax ñu ñëw fi ñun ñi ñaar nak ñoy mak ci mursia lepp luñuy def rek dinañ ñu ci jital dinañ ñu sa tudd ñu ngi leen di gëreem di leen sante ñun ñepp nak goor ak jigen mag ak ndaw jërëjëf mané jërëjëf kon nak ñu ngi leen di ñaanal yalla rek bayi leen ngeen yegg ci bir salle bi kon nak mbokk yi ni rek le tay dinañ jël suñu micro ndax comme nima ko waxe rek sank rek moy ñi xamna ñoy kilifa yi tay talal nañ suñu micro pour mëna ubbi suñu interview yi su kanamé touti nak ñu bare bare dañ dal président bi xamni tay moy khalifa jenn dal rek wa bureau ba ci gatal ku nek rek ñi laj la taxaway wi xamni am nga ko jëmele ko ci bëss bi lool yëpp nek lo xamni lo am solo la a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ma ngi leen di nuyu yeen ñepp ma ngi leen di ziar di ñaan señ bay ci mansour mu yag fi lool te wër di wax né Serigne Touba moy Seydi Hadji Malick man nak ma soxna Aram Niang joggé Gandia di sante bu baax ma sha Allah ñun talibé Cheikh Ahmadou Bamba lañ waye Bamba moy Maodo Maodo moy Bamba ndax buñu xewlé bu mouride xewlé tidiane yépp dañ fay dajé bokkoko ak ñun bamu jeex loolu mo fi sama taxay mom fi indi wa daaira mam jaar bu gandia ñoma yebal ma ñew représenter ci len fi ki ziar bi ñongi ñaan nak yal nañ ko teewé neug ni deewen te neug ni deewen dakal ñu neug ni ren wa assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñi ngi leen nuyu yeen ñepp mak ak ndaw goor ak jigen man la ndé la mbay présidente gandia bu daaira cheikh ahmed tidiane cherif bu soppé serigne babacar si tay nak dañu amone fi siar fi ci Alicante mais vraiment dañu contane nañu ndax accueil bi rafetna lepp rafetna te sa nañ fek suñu mbokk ñu and ak suñu mbokk mouride adja aram ñang momi ñing koy sante diko gëreem fi neexna yalla nako yalla yeggale yalla nañ ko commencer ci bismillahir rahmanir rahim eggal ko ci alhamdullahi rabbil alamin ci barke serigne babacar yalla mën nako ci mën nako ñu teew ko negeene dewen ak dewenati jek ñun ñepp ak mbolemu julit ak kuñ ko yene wassalam contane nañu lool assalamu alaykum ñun mbokk yi daaira Mouhamadou Boulansia ma ngi nuyu kenn ku ci nekk turam at santam man soxna Saliñ Diaye di bayfaalu Serigne Babacar Sy ma ngi nuyu mbokku talibé yépp di mbokku di nuyu góor at jigéen di nuyu wa daaira bi yépp wax dëgg yàlla fédération bi yépp maa ngi leen nuyu di leen ziar le dara manqué fi lépp rafet na lépp rafet na di ñaan yàlla rek lépp luñ fi ñëwee rek yàlla nay yiw lepp luñ fi indi rek yalla na ñaan gi bok ci dara jey nabi mustapha ci barke serigne babacar si ci barke wéru gam gi ñuy préparer nuyu na mbokk talibé yépp di nuyu suma président Maissa Cissé présidente soxna Ramatoulaye Kébé at Adama Dramé ma ngi leen di nuyu mbokk yépp ma ngi leen nuyu wax dëgg yalla salam ma ngi nuyu ñëpp di sante ñëpp ma fi représenté daaira Koudiara ñu ñëw fi ci bëss bi pour téwé ko ñu ngi ñaan yalla yalla nañ ko commencer ci bismillahir rahmanir rahim agalé ko ci alhamdullilahi rabbil alamin sante nañ ñep gëreem nañ ñep sama tante ji fi tew ñu ngi koy sante diko gëreem ndax japp na ci bëss bi lool rafet na lool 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 contane nañ ci lool ndax ñun ak mouride ñun ñep benn lañ yalla na yalla boole suñu xol yi ñu ñep ñu nekk benn yalla may ñu wër gi yaram ak guddu fan musawan bawan assalamu alaykum wa rahmatullah daairatu mutahabbina fillah valencia ñu ngi leen di nuyu di leen sante di leen ziar di ñëw fi ci Alicante ci ziar bi di nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp yalla nañ yalla defal yiw defal ko mbolom julit yalla nañ ko teewé ay deweni dewen yalla sam ñu suturaal ñu
yalla baye ñu fi suñu njiti ñu yag ñu jité ci daraje sayidina mohammed mer aram ñi ngi lay sante dila gërem di rafetlu kaddu yi ngay suñu yaay ju bax nak wa fi bolé wuñu yag nga ñoo uuf yalla na la fi yalla yagal nga yag ñoo uuf ci daraje sayidina mohammed jerejeuf assalamu alaykum mbokk yi ma ngi nuyu ñepp di ziar ñepp di mbokk nuyu mbokk julit yepp di nan di wonna sama contenté ci bëss bi ñu fekké tay muy ki wu fédération bi nga xamné suñu sëriñ mo fi ñew mom lañu wara ziaré ci di ñaanal ñepp jamm ni ñaan ñepp jamm ñu fekké at yu bari ñukoy téwé ak fédération bi di len remercier ñom ñe vraiment organisation bi ñi def xamna né nak mom lu metti la waye ñom def nañ ko ba mu baax ñu ngi leen di ziar bu baax jere ngeen jëf ñu yalla meñu lañu fekke wat deewen inshallah jere jëf assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yamar ñi ngi lay nuyu di lay ziar di am mbekté ak contenté ci tew bi nga tew fi ñi fi xaar suñu serigne mustapha sibou serigne abdou assisi al amin di leen di nuyu di lay ziar bu baaxa baax di lay ñaanal jam ak tawfiq yalna yalla defal lako yoyit wax deug yalla jere jef ndax yef yi fu yef yi am rek ya nga fay tew sa jëm di xol nu mu gëna leer ak nu mu gëna baaxé ci talibé yépp muy mouride muy tidiane ñi ngi ziaré ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jere ngeen jef wa salaam kon nak suñu mbokk yi diñu sétane ba légui rek yeen ngi suivre sen télévision à Dei TV tay ci bëss bu am solo bi ci bëss bu mag bi ci bëss bu reuy bi tay ñi am chance nak toga ki xamni moy monsieur Cortès di député ci dëkk bi ndaysan moy woné rek taxaway wi intégration bi amna digënté la communauté sénégalaise ak tay ak ñi xamni ñoy doomu reuy bi ndaysan ñi ñew rek tay taxaw ci bëss bi. Estamos muy contentos de recibir al pueblo senegalés en España, que se sientan como uno más entre nosotros y sobre todo pues darle la bienvenida también al imán, que bueno, que tendrá que decir un consejo a todos los senegaleses. Y nada, muy contento y muy feliz, bienvenido a nuestra tierra, una tierra de paz, una tierra donde os acoge con alegría y esperando que bueno, que ese intercambio de culturas entre Senegal y España se pueda producir. Mbokk yi ñoko deggando neena rek amna mbekté tay mu tew fi tay ak communauté sénégalaise yi neena mbekté gi reyna ci ñom lool moy woné rek jaxaso bi tay amna digënté rek Sénégal ak Espagne moy rek culture bi xamni won nañ ko changer sénégalais indi sen culture ñom ñi indi sen culture ñi sét rek jaxassé ko ba rek lepp mëna téggu ci yoon té dëkk bi dëkku jamm la dëkku salam la té sénégalais yi ay nit ñu bax lañu ay nit ñu yaatu lañu motax sen intégration motax tay mom en tant que député aujourd'hui il est là. Thank you.
Amen.
وقاتبن أبحرا يا ألبي عساق الجميع من نظرتي هبي عيمي وسليا لي إليه أعوذ مالك وقاته لي بلغن جهد قائلا فقرت وقال له ما جاك من إلهيمي سلي لي يا إلهي يو أنا محمد أنا مطار في الخدام إذ كرر الخاتم رات يقول واقرأ باسم ربك أنت القاتم النسيم وصلي أنا يا ويدقل موضى مالك وحي مطار في القدام إذ كرر الخاتم رات يقول لا اقرأ بك أنت القاتم النسيم وصلي أنا يا إليه على محمد أنا مقار في الأقدام وأب مرتضيدا مما يرى فزيعا وقائلا شنقلين مترفع الحمام وصلي أنا يا إليه تقل مطار في القدام وأب مرتضيدا مما يرى فزيعا وقائلا شنقل ما ترفع الخمائم صلي يا إلهي وزيانا أبدا على محمد أنا خديجة شاكلت بالقلب قائلة يا لطول رسول تكيمي صلي علي يا يا انا محمد خديجه شاكن بالقلب قائله لم يحزك يا لطول رسول تكيمي صلي علي خديجتن شاكنت بالقلب قائلة لم يحزك يلا دول رسول لا تكيمي وصلي علي موت مالك وحي جايلين شيئين خديجتن شاكنت بالقلب قائلة لم يحزك يا لدول رسول لا تكيمي وسلي علي إلهي أنا محمد وإس أتا كان مسرول يقال كن مسكين كن مسلم تجين مسكين ليركن لكال تجين مسكين لربي كبر تجين مسكين كن مسنيتون تجين مسكين نندال ولمر تجين مسكين لربي لاكل تجين مسكين لربي كبر تجين مسكين لربي لاكل تجين مسكين لربي تايا تجين مسكين لربي لاكل جيجين مسكين اندال ولمر جيجين مسكين موجرات انتل نبي جردا واغل يا جرات انتل نبي جردا واغل يا جرات انتل نبي جردا واغل
ma kal mi jarga ma dir buñu lakal aliya diko gamal dir buñu tankal alikant diko wakal dir buñu tantal federisha diko gamal dir buñu tankal waniya diko akal ken musine mel ci ken musiki ngir ken musiko lir badal kana ma tunen wila alami hawa kula majilil wara wa jalalatin waja abi ayatin mahab kula qalatin faman shakka fihi fa huwa alf dalalatin nilajnan أفي الحق شك بعد ألف دلالة تقدمها ذكر المجد يقرأ محمد لمن جرنا دفلني يما قلب رمبرير أربا جمدينة في الباسيون مدى ديسان سما كيني قد سمت وكفنا دن تحكي سحاب متى همت وأي هدى بلا أمر وني أحكمت إذا عدد للرسل آي تقدمت فأي رسول الله أدلى وأدوأ محمد لمن جرناك دفلني ني ماغال بروم باريرور با تي مدينه نسبن تحسب الحلايف ولايفي قالت تضحي نجوم وهل جوزاي تحلموا من أنسابكم ما تسلون بي أرحامكم ني جانجلين سيني أسكن لغيني جوكيك مبوك سيدنا محمد عبد الله بايم عبد الله عبد المطلب بايم عبد المطلب هاشم بايم هاشم عبد المناف بايم عبد المناف قصي بايم قصي كلاب بايم كلاب مرات بايم مرات كعب يبايو كعب لوي يبايو لوي غالب يبايو
Khalid fi rey bayam fi Malik ye bayam Malik nadar ay bayam nadar kinana tay bayam kinana ta Qusayma tay bayam Qusayma mudrika tay bayam mudrika ta Ilyas ay bayam Ilyas mudar ay bayam mudar Nizar ay bayam Nizar maday bayam mat Adnan ay bayam ñi ni Sidi Alhadj Malik mo Adnan kuy bayam muni se yenenti bi ne kuy lim samay mam moy ci Adnan nang fa yam ndax digenti mi mam yu bari jaar nañ fa dego mawdalan hatiti Nizaran maadan man yi jaay wi so Adnan mami borom kay ndey jaay xajaay bin Allah alaymi min ala ihir wa saha ay bayir lay lay bihi jibe mahana defilin ni khalifa ay sangal kam ay sope awnal jayna wal fayji bay sangu barumin tibi mahana وقفت على باب الخليفة أقتدي من آلائه أي وأي بسم الله سيرين باب كرسي لرم يا جلينا بروغان سينو شنكم من خيط ما كشت سينا بير من ti bi mahnai mutugutu as ak fayda he gere bai mai gi haramin ti bi mahnai wa espanyil khalifa isangal kam ay sope amnal chainai wal foyji bai sang bairi ti bi mahnai alifayon garamna wa wa satyon nen garamna la sabai mani garamna lai parami ti defileni tijani wogulayñu luy sen warse nañu ko xarca rayba raybay khalifa bay bay rewi tibi mahana alifa yonel karamna e ara sofe serigne babakar ci way ala sabay mali karamna tebe magna loxa kauti jani wagulayñu luy sen warse nañu ko xarca rayba rayba khalifa bay erewi tebe magna alfa yanen karamna waqaf ala babil khalifa aqtadi min alahi kersiti jani ndalañu khalifa telbi telbi fesal dai khalifa afgay ka qirbi tibi mahna khalifa nen garamna wa wa sadiya garamna la samai mali gere loxa kauti jani ndalañu khalifa tenbi tenbi fesal dai khalifa afgay kan qirbi tibi mahna alifa ya min laili la la garamna sai mai
filini abiyo yidi maka mayelen dubule jar maka jar medina taxaw ka ba ga remi ti bi mahna alifa ya layli filini mbay do mi garmila mawday bayam raqiyat nyay ngirla ki kay darar la boyremi ki bi mahna alifa yentel la ek bëgg serigne babu keur ci way filini mbay do mi garmila maw doy bayam raqiyat nyay ngella ki kay dar dal la geremi ki bi mahna alifa ya ben garmna la ilahi sabiya ya man yara ma fi dami riwes ma antal mu'addu li kulli ma yatawakkal ya man yara ma fi dami riwes ma antal mu'addu li kulli ma yatawakkal ya man yara ma fi dami riwes ma أنت المعد لكل ما يتوقع يا من يرى ما في دمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من يرجع للشدائد كلها يا من إليه المشتكى والمفزع يا من يرى ما في دمير ويسمع أنت
tal ya man khasa in rizqihi fi qalbikum umnun fa in al khayra indaka ajma ya man ya siwa faqri ilayka wasilatun wa bil iftiqari ilayka fa li adfa ya man yara ma fi ami wa yasma anta al mu'ad li kulli ma yatawaqqa ma li siwa qar'i libabika hilatun فلئن تريد فأي باب أقرع يا من يرى ما في أمين ويصبر أنت المعاد لكل ما ومن الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع حاشا لمجدك أن تقنط عاسيا الفضل أجزل والمواهب أوسع يا من يرى ما في كبير ويسمع أنت المعاد لكل ما يتوقع بذو اللقاء وفيت بابك عالما أن تذلل عند بابك ينفع يا من يرى ما في كبير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع وجعلت معتمدي عليك توكلا وبسطتك في سائلا أتذرع يا من ويسمع أنت المعاد لكل ما يتوقع وبحق من أحببت وبعثت وأجبت دعوة من بي يتشفع يا من يرى ما في دليل ويسمع أنت المعاد لكل ما يتوقع اجعل لنا من كل ضيق مخرجا والتف بنا يا من إليه المرجع يا من يرى ما في كبير ويسمع أنت المعاد لكل ما يتوقع اجعل لنا من كل ضيق مخرجا والتف بنا يا من إليه المرجع يا من ويسمع أنت المعاد لكل ما يتوقع ثم صلاة على النبي وآله خير الخلائق شافع ومشفع يا من يرى ما في كبير ويسمع أنت المعاد لكل ما يتوقع وسلي يا إلهي وجزينا أبدا عنا محمد المختار في القدم توسلت يا رحمن يا ثقتي يا مغني
الحسين دافع الأوزار بني خبير أسمائك الحسنى وأعظمها والأنبياء ومستسلك نظمه وحاشرنا نبي مرحمة توب وملتحم أحمد الماحي وحاشرنا نبي مرحمة توب وملتحم أحمد الماحي وحاشرنا نبي مرحمة توب وملتحم بشد دلفاء قد ضبت وكسر هوس كون الياب كتبه سيد الحاج مالك نانا والعاقب المكتفي آثار من سبق من أنبياء ورسل الله كل سيد الحاج مالك وسلي يا إلهي في إسبانيا خوتك والعاقب المكتفي آثار من سبق من أنبياء ورسل الله كل سيد حاج مالك وسلي يا
ya ilahi wa jizi yana abada anna muhammad muhtar ali kante defleni wal aqibul muktafi athara man sabaqu min anbiya wa ya ilahi wa jizi yana abada anna muhammad muqta sopeyan in lukhocha kawzad al mawakibu asma anwa ratabaha ala al hurufi ilal ya muntajalif kitabina wa salli ala ya ilahi wa jizi yana abada ana muhammad khalifa bi samam nena wa laysa li عملنا ألقاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم والسلام على نبي وعليه أجمعين سلام بنا دائما سيد الجميل سمامنا وليس لك عملنا ألقاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم وصابنينا على نبي وآله أجمعين سلاما بنا دائما معمي ألمتمنا وليس لي عملنا ألقاك يا عملي سوى المحبة والتعظيم وصابنينا على نبي وآله أجمعين سلاما بنا دائما على أمين ويتلنا أسيب العليا رداء ستريا ملني ووالدي وأشياخي مع الفاضلين على نبي وآله أجمعين سلاما بنا دائما سرين بيسي سمامنا نرجوك يا ربنا أتنا بذات غير مسجات الأدب صابرين على نبي وعليه يكو صبيان تيمي لحجة سلام نبينا خالي إسبانتي نرجوك يا ربنا في كون خدر أتنا بذات غير مسجات الأدب صابرين على نبي وعليه أجمعين سلاما بنا دائما أنا صبيا وبعت يا ربنا بيع الفضول فكن مجيد ربنا بالجد والجد على نبي وعليه يكو صفيا ننتي بالخط سلاما بنا دائما بابا مالك سمامنا يا ربي صل على المحمود سيدنا واقبل شفاعته وفيه
Ya Rasulallah, ya Allah, ya Rabbi, Rabbi, salliyana ala nuril bariyati turran sirisya. Sofiyan ya Rabbi salli ala al-hadi wa shi'ati wa hud jamaya fadlan fi jumu'i wa amanina ala nabi wa alayhi ajma'ina salamatina Ali kante chiyonene ya Rabbi salli ala ladi wa shi'ati wa hud jama'ya fadla fi jama'ya. Lochotianen salim ala sayyidin qusat shafa atu dayl kabair kayanjumin ala nabi wa alayhi ashmari salama Khale espanchiyanen Muhammadun naqshu khatamin nabi Rasulullah sayyidu nal munjimin Muhammadin ala nabi wa alayhi ashmarina Salama rabbina daiman ala bisahbi Será un honor cuando vaya al Senado también. Un mensaje de bienvenida, un mensaje por la integración de pueblos senegaleses aquí en España. Así que les agradecemos a todos y les voy a pedir, para que sea más lindo y más caluroso, un fuerte aplauso para todos por la presencia, por estar aquí en Alicante, por unir esfuerzos por la integración y la cultura de vuestro pueblo en nuestro país, que ahora es España. Así que paso a continuación a presentar al diputado nacional, Juan José Cortés. Bien, buenas tardes a todos. Sed bienvenidos a nuestra casa y vuestra casa, que es España. Es un honor tenerles aquí, compartiendo vuestra cultura, compartiendo vuestras ideas, vuestro esfuerzo por poder ayudar a vuestras familias en vuestros lugares de origen y también sabiendo del gran sacrificio que hacéis para poder llevar hacia adelante, hacia un futuro mejor a vuestras familias. Nosotros lo único que podemos hacer es ayudarles, bendecirles y decirles que en la medida de lo posible y en lo que esté en nuestra mano siempre intentaremos ayudarles, ayudarles desde el Partido Popular. Nosotros también creemos que una inmigración regulada es posible, donde podáis tener buenas condiciones de trabajo y se os pueda ayudar no solamente desde el origen, sino también cuando estáis aquí en España. Así que bienvenidos a los líderes religiosos, a los líderes sociales y bienvenidos a todos vosotros. Muchas gracias por estar aquí en Alicante y bienvenidos a España. Bendiciones. Os voy a presentar a los presidentes también, que son presidentes de los que vienen de otras ciudades también. Ah, okay. Porque no son solo de Alicante, es toda España. Okay.
kon bunu sagan ci baba gar bunu sagan ay bunu sagan wa espagn bunu sagan ay bunu sagan wa wan le bunu sagan ay bunu sagan loxo ci ko bunu sagan ay bunu sagan wa wan le bunu sagan ay bunu sagan nañ nani bunu yokkat ay bunu sagan wa wan le bunu sagan ay bunu sagal nañ fa dem bunu sagal ay bunu sagal tiwa wala bunu sagal ay bunu sagal nañ nani bunu yoppal ay bunu sagal tiwa wala bunu sagal ay bunu sagal wa espagn bunu sagal ay bunu sagal nañ nani bunu yoppal ay bunu sagal tiwa wala bunu sagal ay bunu sagal nañ fa dem bunu sagal ya man yara ma fi dami riwesma antal mu'ad li kulli ma yatawaqqa Ya man yara ma fi damir wesma